su ma juumul Pape Diouf dafa mës a participer ci benn émission bu am doole reconnu mondialement muy Clé Fort Boyard su ma juumul am na naka la def ba participer ci link bi naka la jàllee. est-ce que xam nga dinaa la wax lu garaaw Pape Diouf bitim réew mi ngi fay participer émission yu doy waar yoo xamante ni billaay wallaay taalaay bari na artistes yoo xam ne bi ñu ko participer woon kenn dootul dégg mais il est très posé li may wax ni ça pas dire que ni damay ànd ak moom mais il est très posé gis nga te dina am loo xamante ni dinaa ko souligner tuuti nga baal ma parce que il faut que ñu souligner ko nit ñi nag ñi ci biti xam staff musiciens yi sonn nañu trop staff musiciens yi sonn nañu trop du musiciens yee leen sonal mais ñi ci mbedd mee leen sonal ñun dañuy liggéey ak artiste bi télé boo gis am na borom mais pourtant am na ay employés président amul ay ministre amul ay député artiste bi warul am staff mais léegi da ngay nekk ci artiste bi di liggéey mais duñ la xoolee bëtu parce que da ngay liggéey dañ lay xoolee bëtu parce que al toppe nga c'est très dur ñun ay kilifa lañu comme artistes yi yor di ay responsable liggéey ñooñu bàyyi ci ñoom ak jàppante ak ñoom te yàlla tax mais duñu ay al toppe dañuy liggéey ba pare nag nit ki wóol la yëkkati liggéeyam jox la man saa yu ma xëyee xam nga ci lu may dox nan laay def ba sama leader nekk ca kaw parce que loolu lay xaar ci man te teewul bu fay jotee dana ma fay bu def lu baax jox sama diggante ak moom dana ko def mais kon lan moo ma war. ñenn ñoo leen di xoolee comme ay altoppe seen jabar yi seen yaay yi. jamais seen doom yi jamais de la vie. si ñoom sori nañ seen famille yi à toute sincérité dañuy jàpp mais c'est-à-dire su ma nee ñu ne ci biti mooy ñi nga xamante ni comprendre ñu parce que tey jii mën nañu gis et damay wax pour tout le monde waxuma ko pour ñun kese pour tout le monde képp ki ànd ak artistes yi tout le monde dañuy gis nga artiste bi nekk ci liggéeyam yow nga nekk ci di daw ñu ne ko xool ko nga dem liggéeyi moo gën mais yaa ngi liggéey sa waay dañ lay fay fii ku fi liggéeyul doo fayeeku na dem liggéey boo xëyee gaare sooto fay sa kër joxe dépense sa kër da nga koy sàcc da ngaa liggéey ñu fay la ko mais liggéey dafa am ay pàcc tey ji Grand Théâtre TV dafa am booy ne ci ginnaaw kii yor caméra bi di filmer kii yor micro bi dékk di wax kii di journaliste bi mais pourtant am na ku ko moom kon léegi ñoo ñëpp ay altoppe lañu dañuy liggéey ñu leen di fay c'est-à-dire il faut que ñu delloo si waat suñu xel xam ne ñi ànd ak nit ñi di liggéey ay nit lañu di liggéey ak artiste bi jox ñu gëdd jox ñu cër moo war a mu jël lépp jox ñu ko li ñu jox nag dañ koy matal ba mu mat parce que ñun loolu suñu devoir waaw. émission bi naka la def ba participer moom moo contacté gars yi wala gars yi ko contacté parce que su ma juum moom mooy premier Sénégalais bi su ma sa bokk. dama lay wax benn affaire bari na label yoo xamante ni biñ dalee topp ci ginnaaw Pape mat na 2 ans mais moom mooy nit koo xamante ni boo ko waxee daf naan du ma brûler étape man du ma artiste bi brûler étape et sax nga Pape Diouf yàqamtiwul dara bu yoroon Saraba bii di fi tëgg 10 personnes di ñëw dérangé wu ko ma wax la loolu pour wax la artiste bi du mu posé xam nga lu ko ñor carrière am artiste buy def carrière la artiste la boo xamante ni xoolul daraay bruit bi moom carrière a ko ñor mooy bu waree génn album na génn loo xamante ni bu ko génnee Sénégalais yi dañ ki respecté nañu bu waree jouer événement bu eggee moom na joxe ba gars yi xam ni def na li ko war bu way jotee mu dem way bu noppalu ko jotee mu dem noppalu ko c'est que dafa am ñoo xam ne noonu la ñu demee loolu dañ lay contacter jaar fi ñu war a jaar wax ak ñi ñu war a waxal te du question dañuy jóg rek contacter la dañuy dem gëstu la xool fi nga jaar xool sa palmarès xool sa carrière xam ni kii kat war nañ ko mën a invité ñu dox jéego yooyu te mérité na ko Pape Diouf dugal ci Europe saali mag yi ñuy tudd yu ci bari joué na ko Zénith Pape Diouf mooy seul sénégalais bu ko ñu mës a duy ba 3000 et quelque nekk ci biti li may wax xam naa ko bu baax de France laa dëkk Pullman bu ko artistes yi xamee Pape Diouf a tax Pullman jour ba Pape Diouf di tëgg le 4 avril 2015 bari na Sénégal yi doon laajte fan la Pullman nekk te dëkk Paris pour wax na ne xamuñu ko woon moom moo ko wane Grand Théâtre bi ñaata at la fi tëj kenn ñemewu ko song Palais des Congrès mooy artiste bu ko njëkk a tëj
à part festival Suède Stockholm bi ngay dégg à part Youssou Ndour Oumou Sankaré moom mooy 3e personne bu fa njëkk a taxaw c'est-à-dire artiste la boo xamante ni def na lu ci bari loo xamante ni actuellement ni Pape Diouf xam nga ci lan la toll ñu delloo ko njukkal ne ko nag chapeau taxaw na fu ne wane drapeau bi taxaw na fu ne 25 ans de carrière ku ko def ba tey nga nekk fi liggéeykat nga nañ xool ñu bari ñu defoon 25 ans de carrière actuellement fu ñu ne. ñi siy tëkkale ñi nga xam ne defuñu 10 ans de carrière lu xew ñooñu ñoo gaaw a yéeg wala Pape moo wàcc tolloog moom. xam nga Pape 25 ans de carrière nañu bàyyi ba nga def ko ñu soog laa tëkkaleeg moom. ñoom waaleeg ñoom Elaj Keita xale yi lañu dem tëddi quoi. ay rakkam lañu grand ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu parce que ñu ngi porte musique sénégalais te loolu rek a am solo ñëpp ay sénégalais lañu mais dama ni man daal li ma wax mooy ku ci def 25 ans de carrière yi mu def nefi ma soog laa wax ne yaag moom la waaye mais neexul ba neexul mais 25 ans de carrière ku ko def te ba léegi nii may wax ak yow yaa ngi produire salle yu mag yi yaa ngi produire ya say contrat bouclé nga fii ba décembre label yaa ngi daw di ñëw sa waay yaa ngi liggéey wala liggéeyoo. nee nga wax nga ko léegi nee nga Youssou Ndour c'est le king donc mbir moo gis bu amee un rek am na deux. deux bi kan la. bien sûr ko bëgg nekk deux pas mais deux bi parce que xam nga benn instant bu ñu juum nañu xool tamit carrière nit ki ak palmarèsam dañ koy xool demal bitim réew saal yi ñu fa mës a produire à part Youssou Ndour billaay wallaay taalaay saal yi nga yoo dugg ñi fa produire ñëpp Pape Diouf moo nekk ci tête ba est-ce que xam nga boo demee ci salle Europe nga joué fa bu ñu paree dañuy bind ne diw joué na fi te wax tàngam def na fi temps lépp archive yaa nga fa barki yonent bi salle yi nekk Europe yëpp laa wax yu artistes yi joué yëpp à part Youssou Ndour la fa Pape Diouf def kenn defu ko fa te damay wax lu ma leer li mu yor ci li muy signé contrat par an néew na artistes yu koy signé guddi yi ci galaa yi Pape Diouf ci 2 mois mën na fay dem tournée internationale une tournée européenne lañ dem 1 mois tegaatuñ ci 15 jours 1 mois weeru koor gi mu pare dem tournée américain 1 mois bari néew na fu ñu toll nii artistes yi ngay dégg ñu ne ñu ngi def tournée américain mais kooku nañ waxante dëgg mënumaa jox kenn numéro 2 bi ku dul moom ci palmarès ci carrière wax dëgg fa lu logique moom la. léegi buur bu ñu jëlee moom laay jeexale en question bii nii bu ñu jëlee manager bi teg na lee jël cadre liggéey bi teg na lee ñu teg cadre amitié yow ak Pape Diouf ay xarit ngeen ndax xelam takk ñaareel nekk na ci. Pape Diouf nañ ko bàyyi ak Bébé Baas nañ ko bàyyeeg ndaag rek Bébé Baas la dégg. non dañ ko bàyyeeg Bébé Baas gis nga boo yoree jabar ju mat jabar ñun ñuy fréquenté Pape xam nañ ne Bébé Baas jigéen ju baax la jigéen juy jàppale jëkkëram la jigéen juy sonn ci mbiru jëkkëram la jigéen ju bëgg jëkkëram la ba ku bëgg jëkkëram mu bëgg la kon kooku wax dëgg fa yàlla sooy ñaan da ngay ñaan seen diggante gën a di tax nañ ko bàyyi Bébé Baas. bu la yónnee doo dem. Pape du ma yónni Pape du ma yónni ndax man Bébé sama xarit la Bébé sama xarit la te nag jigéen ju baax la jigéen ju mën góor la batante la wax dëgg fa yàlla nit ku baax la waaw nañ ko bàyyi ak Bébé rek nañ ko bàyyi ak Bébé rek.